dañu koy tënk ci àdduna ji nga xam ne ci lañu nekk yàlla mi nu ko gën a xam fuuf xamandoo wuñ ko ak moom moo ko bind indi nu fi te am lu tax mu indi nu fi moo nu wax ne fi nit ki di amee kàttan diir bu gàtt la diir boobee bu xasee ba weesu su fekkee mu dagaloon diggante bii may bëgg a wax lépp mën naa baax waaye su ca tarxiisee ca fenn noppi naa baax ndax la wéy gu dellu si waat nee na na ngeen xam ne dundu adduna gu gàtt gii kon am na geneen dundu gu gudd dundu adduna gu jege gii am na gu sori ci ak dégg te li dox diggante nit ki ak foofa tuuti la day mel ne ku dugg ci néeg bi fel rido bi jàll ci néegu sarale ba nee na juróomi yëfa ko tënk am na lu ñuy wax laib lahu zina tafaaxur ak takaasur i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zina wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi al-amwaali wal awlaad ka ko doon taawil nag te fekk ak déggam ñu bari mën nañ caa dégge daf ne juróomi yëf yooyu daf koy séddale daf koy def juróom-ñett yoon juróom-ñett ba muy juróom ñeent fukk lay doon juróom-ñett ba muy juróom yoon ñeent fukk lay doon wala nit ki juróom-ñetti atam yuy dëkk ci ak dundam ci laayib lay toll làccantu di dawal ay mbege di dawal ay pëno di daw ak a dikk njoos njoccat loolu mooy la bu dee ña tolloog ñoom ca aw jigéen di fooye toggantu wut cin bu ndaw wut inde su tolloog moom ba noppi wut doom di ko yor di ko tëral ak di ko yëkkati ñu juróom-ñett yu njëkk yi su dee juróom-ñett yi ci topp boo leen boolee yaay de juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci lëxuwu lay toll lëxuwu mooy koo xam ne weesu na kee waaye tàmbali naa bëgg a dañ kumpa nag lu nekk ñu nem bëgg ko dañ kumpa ñun ne kenn ñu niwu ko mun a ñeme na ko ñun ne kenn xalaatu ko def mu ne moom xalaat na ko def ku ñu ne yéeg fii mu ne man ku ñu ne dugg ci pax mi man toll ci dañ kumpa su ko weesoo juróom-ñett yi cay teg boo ko boolee ñaar fukk ak ñeent lay toon mooy zina foofu moom fa la jaayante bu amul bi di tàmbalee nga xam ne doo xam lu muy xëy di ko liggéey ak di gont di ca dem waaye foo ko fekk ndàllu set lay bëgg di sol mbubb si xew mbubb yi xew waaye mu amagul mbubb mu mag waaye mbubb sam tolloon lay fas yéene bokk ca la xew su dee suñ jamono yi ñuy ŋàbb di ci waxee ay soxla mu bëgg di ca yor ba ca gën te xëyut gontu day jaay taar rek léeg-léeg sax mu dugg loo xam ne day yóbbu loxo gémmiñ te du tiit su yooyu at jàllee juróom-ñett yee say toog boo ko booleeg ñaari fukk ak ñeent dana def fanweer ak yaar fanweer ak yaar nag moom takaasur tafaaxur bu njëkk bi mooy laayib juróom-ñetti at yu njëkk ya ca topp lahu ya ca topp zina ñeenteel ba mooy tafaaxur war naa am fanweeri at yu teg ana luy doon yitteem maa tàmbali fee maa gaare wata bee maa dem barab sàngam ak barab sàngam man lañ tuddee nangam ja
maay parrain ba foofu lay toll. waaye juróom-ñett yu mujj yi nag nga xam ne boo ko dollee ci fanweer ak yaar mu mat ñeent fukk sëkk foofa nag la lu bari war a feeñe. bu fekkee diir bi ma wax yëpp mi ngi tegoon tànkam ci taqwallah ak siraatal mustaqim fekk na mu samp kër boo foofu ku fa toll te dañ def ko nañ ko santaanee ku ne ko benn mu ne la benn nga ne ko ñaar mu ne la ñaar su dee lu muy wut bu ko amutoon jërëtut muy wuti na toog ci alal su dee ak njaboot it dafay gën di tële waaye dutu ko gën a man su matee juróom ñeent fukk yu mat sëkk nag moom ñu ngi mel ne ku tàmbale kuy wërub néeg tàmbale si koñ bii ba del si wàcce koñ ba mu tàmbalee woon. adduna wan na ko boppam lim am lépp ak i melokaanam jaar na ci làccantu jaar na ci doon xale bu góor fukki at ak juróom benn wala xale bu jigéen bu am fukki at ak juróom benn jaar na ci ñaar fukki at ak ñeent jaar na ci fanweeri at ak yaar léegi ci mag ñi la bokk. da ngay dégg ku naan ñun jeunes yi nga ne ko ñaata nga am mu ne 42 41 42 40 41 42 fekk kenn magatu ko daa yëgut li ko yanoon lim yanu la yëgut waaye ku xas am soxna am doom moom kenn magatu la yaag aadama suñu maam aadama yéen fi bokk xanaa ay sët ngay xaar waaye doom rek la fi aadama andi woon doom yooyu amee doom kon kenn magatu la su fekkee nag waajoon na ba am lu wóor lu lew lu mu mën a jaamoo yàlla am sàmme ko ngorab dëgmal àllaaxira doo nga ko dese waaye li mu waroon am na ko waaye nag ku ca toll ba agsi ci ñeent fukk jaar na ci laxib ba defe ko noo xam ne li loxo dem na gémmiñ teel nañ ko yóbbu mu jàngi ndax dafa lëj la woon ba mu tolloo ci lahu moom la jékki-jékki rek na meng kenn gistu ko ba muy am ñeent fukki at su boobaa kanamam gannaaw la koy féete léegi amatul tànk kanam waaye tànk gannaaw lay yor léegi am na ku ñëwoon ci suñ bu mag bi booba daal at ya bëreewut nii mu toll léegi ci say wi dégg ku naan lu way man ca àttam ka jëkk génn xool ko ne ko dangaa xaw a yeex a ñëw tuuti dangaa xaw a naaja tuuti ndax ñetteeloon na fay jox nañ leen ko sëñ bi ne tëll daawut neenal dara adduna lépp am njàng la mu génn xool ko ne kii kat naaja wut a xëy ndax koo xam ne bi ñu julli suba daanaka rek bu jant bi yéegee ba des tuuti ci nga ñëw bu xëy gii nga ko bëgg a wax laa yaakaar xëy ci jant waaye xëy gi mu bëgg a wax ne wax nga dëgg yéex na ko def mooy ba mu waree kër yi daa kër wutoon ba kër xëy jatt ko itee adduna dëgg mën ko la ca kanam moom day gën di metti waaye wërta mën a gën a baax kon teel a xëy mooy lan saa bu nit ki ne cëpp rek bu ñu ko tegee ci yoon la bañ koo wàcc bu ñu ko ci tëggu ba demee ba xam ne ma nga ci yoon la mu fas yéene kenn du ko raw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adduna fi lañ nekk fi la ñuy fàggoo la ñuy jariñoo ji ëllëg fële yàlla dañu ci régler kenn mënut ne adduna du dara ba tax mu fas rek kanamam dugg ci néeg tëj ko toog fa di xaar dee déedéet su ko ñëpp defoon la ñu jiitu woon du ñu fekk dara waaye day nekk ci li yàlla santaane bu ca jógee dem nekk ci lu baax moo tax ma ne kuy sàkku adduna jaare ko ci anam gu lew ak maw ni mbëtt def ak ñu mel ni moom bu noor bu jotee amatul luñ lekk day dugg ci am pax toog fa di xaar yàlla nawet dikkati ñu am luñ lekkaat waaye dara jëloon leen di lekk luy wut a lekk mel ne kuy wut li la ci adduna ngay def da nga koy wut ci anam gu lew ba noppi di maw ci yi nga xam ne léwut nee na ku ko def te am jàmm ak ay dëkkandoom ëmbal leen kersa
mawu ci seeni ayib bis bu dajeeg suñu boroom kanam gu leer lay am ba mel ni guddi fukk ak yent ci awwaan waru mat sëkk waaye nag ku adduna ngir takaasur ak tafaaxur kese ëpp lante ak saa bu jaayante yu amul jotee nga bëgg nañ ko jaay ba xëy am ñeent fukk jàppe boppam ndaw te kat day dox jëm ci tële léegi tey mu tàmbalee jàmbat ay tànk ndax ñu bari ñu jaay yu amul yooyu duñ lekk lu baax waxuma duñ lekk lu neex de lekk bu baax duñ naan lu baax duñ toog fu baax ndax toog fa sa gën mooy toog ci ngelawul yàlla li mu di la ëpp lekk la sa gën mooy li yàlla di ñoral naan la sa gën mooy li yàlla di ne dem leen naan ko lawla isharatu la fahima alximaaru kalaama tànk yu metti gët yu metti nopp yu tàmbalee naqari bëñ yu tàmbalee dindi par benn ba yàgg mu dem buur lépp poosé waat ko yu bees peq bu ñëree mu ne kaŋ te fekk dañ koo nax yooyu ay gëj nga ne ku ci nekk nag bis bu dee suñu borom dana màtt loxoom sànni mere ko defut dara man talaba dunya xalaalan wa istiafaafan an almasalati wa taafufan min jaare laqiya allaha wa wajhuhu kalqamari laylat albadr wa man talaba dunya takathuran wa tafaaxuran laqiya allaha wa huwa alayhi gadbaan du mere kenn ku dul boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee nag yàlla dana laaj malaayika yi ne ana sama gaaya jubluwu ci ay yonent jubluwu ci ay anbiya jubluwu ci al awliya jubluwu ci ay saalixuun malaayika yi ne ko ñan ngay waxal ginnaaw du ñooñu ndax ñun ñëpp leen xam ñëpp leen di xàmmee ëllëg mu ne mooy ñi nga xam ne hum alfuqaraau saabiruun alsaadiquuna arraaduuna bi qadari mooy ñi nga xam ne ba ñuy dund ca adduna ju gàtt joojee ju jege joojee suuf jege lool àllaxira te yëguñu ko la leen daloon muy di bari yu ñuy soxla tuñ ko mën a am bu doomi ñeneen ñi tolloo ci la ayib seen doom du ko tal ndax ñee dañ leen di xoole ay gët suñ tolloo ci lahu waxaale wuñ ko ziina moom dañuy xool rek nit ñi di ko def waaye duñ xam luñ ca jublu ndax ñëmuñ ko ba xam lu mu sax tafaaxur takaasur moom waaye nag mënoon nañ ko muñ ko rafet dimuñ bay wut a wut rek na nañ ko muñ déedéet ba mu leen dalee lañ xam ne yàlla leen ko si dañu féetee woo kenn nag mënu leen cay jëlee soo wax ngeen yàllaa ko dogal nee na nañ ma wool ñooy samay gaay ma tabbal leen aljana ñuy lekk di naan la leen gaay rawe woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono yooyu ñu nekk ka naan ak a sigre al aghniyaau ñoom ña nga dëgg mu kenn ku nekk di xool ba xam bu ñu la nattalee da nga feesal waaw wala déet kon boog addunaa mu noonu lu gàtt la lu néew la jëru dara ma waxaat ci tuuti nit dana am ñeenti fukki at nga xam ne su sañee yaakaaraat mën naa yaakaar ak ñeenti fukki waaye su ko amaatee it day sonn lool ñun dëkkal sonn su fekkee ca lam waroon a nekk ca la nekk xel mépp ci àllaaxira lay nekk ko war yoon dañ koy yor waaye am ñaari yoon ñeent fukki at amul ku la yor du góor du jigéen du mag du ndaw saa boo xoolee ñeneen ngay gis ku ca àgg guut na xoolal boppam fi mu toll ba xam bala mu ca àgg am na yonent yàlla Muusa alayhi salaam ci ulul azm la bokk daa am ku ñëw ne ko daa bëgg mu ñaan ko wërsëg Seydina Muusa ne ko wërsëg bu bari wala lu ndaw tuuti lu bari wala lu tuuti mu ne ko lu bari kay laay wax
mu ñaan yàlla mayal diw wërsëg bu bari ñu xëy fekk waa ji faatu ay ndox ment caxat-caxate ko Seydina Muusaa ne yàlla kii dafa laa ñaanal nga may ko lu baree bari fekki wut suba mu ne ko adduna lu baree bari xaju fi adduna tuutee fi nekk moo tax Seydina Ali bi adduna soppali ko aw melokaan ci waxin la ku ne léeg-léeg nga gis ko saa su ne nga mën a gis loo xam ne da nga jàpp ne adduna moo la gane si woon tey soxna soo xam ne si ku ko xoolaat ko dañ koy tere nag xool benn yoon boo xam ne da lay rëcc doon lañu maye waaye am na ñun dañuy xool ko sàppale ko xoolaat ko ne ko jàkk daa ñëw nuyu si ko Seydina Ali du muyu ko ne ko xanaa du yow adduna mu ne ko noo ma xàmmee mu ne ko bu yàgg lañ ma la waxoon bu yàgg mu ne ko wëlbati ko wax ak man bopp mu ne ko fase naa la mu génn naa kon kat gannaaw fase nga ma danga may abal sama kër fii nga ne moom maa ko moom gannaaw fase nga moom du ma fi bokk yow nekk da ngay jóg abal ma fii adduna ma ko da ngay kon da ngay fii jóg da ngay jóge adduna kon mu jóg bëgg a jóge ci jotaay balaa wax a tàmbali wan ko gannaaw mu téye ci mbub mi Seydina Ali biif ko daal di sadd bayit bi yaari bayit atabtu ala dunya fa qultu ila mata ukaabidu daaran hammuha laysa yanjali fa qaalat naam yabna alkiraami li untha gadabtu alaykum mundu talaqani ali maanaam daal sëñ bu mag bi leeral na ko ci benn téere Munawwirus Sudur adduna ba ma accès dana seen nit ñi fëx wutali ko ma ne teemaa topp ci ñoom tuuti xool ba xam la leen tax a fëx lu mu doon nit ñi wàññiku ma séen ko moom muy adduna ma wan ko gannaaw tudd suma geesu mukk ku ma séen nag fi ñu may tudd da nga fay dégg adduna muy kër kër nga defee noo ànd waaye jotewuñ dara bu yàgg la ko fase woon wan na ko gannaaw nii ko Seydina Ali defee te du ko gestu mukk nee na léeg-léeg nag nga gis fi ñu koy tudd foo xam ne fii coow adduna dafay nekk ak coowam lu bari waaye nee na jotewut ak moom dara nit mën na fay ñëw fekk fa adduna ak coowam mu defee na noo ànd te bokkuñu dara bokkuñu fi ñu jóge bokkuñu fi ñu sekkantu ak fi ñuy jëm kon boog bànneexu adduna moo xam alal la moo xam ab taar la moo xam ak njaboot la dara jëru ci dara ndax tuuti la ci buñ ko dendalee ak dundu ëllëg ga neex naa misaal foofu laay jeexale kenn ku ne xam na ne nit ki buy ñëw adduna am na fi muy jaare foofu bu yàggee ba yàgg juróom-ñeenti weer la fay am waaye dana ko min koo xam ne buñ ko nee fii am na foofu gën a yaatu foo xam ne wata yaa ngi fay daw avion yee naaw ca kaw jaww ja day mel ne da ngay léeg làkk ak a léeg waaye bis bu juddoo dana xam nañ ko doon wax dëgg la dana gis oto yi daw te xam ko leen moom ndax bari dana seen avion yi ñu naaw te xamul ñaata compagnie la ñooy naaw ci asamaan si moo tax bu ñu ko nee am na fu gën a yàgg adduna gën koo yaatu gën koo neex war naa neex a wax ndax lu ci ba teg ni ci gënam Seydina Omar ba muy jàng aayab suñu borom bi muy wax ne jëkkante leen wuti njëgalu suñu borom bi nga xam ne bu ëllëgee mën ngeen caa amee aljanna gën a yaatu asamaan ak suuf daa am ku ko doon laaj boo xam ne laaj bi yëj ji doon la ne ko waaw sëñ bi lu gën a yaatu asamaan ak suuf moom fu muy nekk mu ne ko waaw bu bëccëgee fu guddi di nekk wala bu guddee fu bëccëg di nekk kon boog loolu yomb fi suñu borom kon boog dundu ëllëg moo gën a yàgg fuuf te
te kat la koy jagal li ci ëpp yërmande suñu borom jiitoo tegu ca kaw nit ki fii la koy fàggoo jamono ji ñu toll ci kanam tuuti des na tàmbalee peese liñ bayoon ku peese teg gi teg ca ñu teg ca waaye ku ruujutoon ba yutoon nag dem fa ñuy peese di xoole. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.